fenn. Gouverneur Clément Thomas bi mu bëggee Serigne Touba tasaare murit yi mu ñëw Touba en 1889 bi sëñ bi sañcee Touba ba ca déwén sa ba mu ñëw indaale na ay téere arab jox ko sëñ bi xamal ko ni ko li doon samay tànk mooy dama bëgg mbooloo mi nga tasaare leen kenn ku ci nekk dellu fa nga jóge woon. bi mu waxee loolu sëriñ bi gàntal na ca déwén sa 1890 ñu ni nag sëriñ bi ndegam sant nañ ko lii mu gàntal il faut ñu jóg ci ak ay pexe ndax booba kalaame yi bari na lool di wax di sëriñ bii li mu woote tax na ñu ko topp feeti ñu impôt dañuy daanu ay jël di saaga chef de canton yi bu ñu ci jógul ñoom tubaab yi seen kilifteef ci Sénégal dana wàññeeku. loolu moo tax ca déwén si 1890 gouverneur Clément Thomas def pexe yi wàcce wala folli teeñ ca Yacine Fall daal di fal Teeñ Tanor bi mu ko falee loolu tubaab yi bëggoon te ma doon gunduxatal murid yi dàq leen moom daf caa daal di taxaw ba sëñ Moussa Ka mu ngi ñu koy nettali ci gisawu sakkoor ca moom a at la Teeñ Tanor kalaame seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaam yi kon dafa daal di woote ca péncum làmbaay keroog jëlee na woo fa péncum làmbaay dinaa leen tàggalee ki laxasaay maanaam yéen murid yi dinaa leen tàggaleeg seen laxasaay yi dootu leen dooni murid dootu leen gëm sëñ bi loolu moo taxoon mu woote dajale leen wut ab urmbal wut bi ñu waarug deret ak paaka akuk fetal jox ko ku doon wax farba ku mu woo nga ñëw mu ni la ndax di nga bàyyi sëñ bi boo nee waaw ñu jox la mbaj di nga ñibbi boo nee déet mu yóbbu la ca wanag wa daal di soxu fetal daal di jël paaka bi sëpp ko ci deret ji génn yor paaka bi muy toq ñi koy xool jàpp nañ ni ki mu yóbbuwoon ci biir moom la rendi ba deret ji di toq mu ni keneen ñu daal di woo ko ca topp Sëriñ Babacar Thiargane Sëriñ Mor Mané Mbaye ak Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ñoom ba ñu leen wooyee Sëriñ Mor Mané dafa yuuxu songo Farba Ja xamal ko ni ko nun dara mënta tax nu bàyyi Sëriñ Touba Sëriñ Momar Mané ko tontu booba naa ko da ngay kàcci dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noolank kon fal nañu Tanor Goñ ma nga leen di jëfal lañu bëggoon te mooy génne murit yi kon Teeñ Tanor li fekk mi ngi jëfal tubaab bi li ñu bëgg ci jàmm rek lay nekk gouverneur bàyyi ko na Saint-Louis doon def tournée boo xamante ni bi mu egsee Tivaouane bi muy wàcc ci saxaar gi moom Teeñ Tanor moo ànd ak juróom benni téeméeri gawar ñu ñëw teeru ci gouverneur ca Tivaouane kon mat na ndawul tubaab yi waaye nag booba xamul ni tubaab yi am na lu ñu koy doye ngir mu jëfal leen ko waaye nag su loola jàllee lieutenant Mene mii mu reyoon rey ga munta nii la noonu kon ñoom tubaab yi xamoon nañ
li tax ñu bàyyi woon Teeñ Tanoor réew yi ñu ko jàppuñu ko ba fal ko mu doon teeñ ci Bawol kon moom mu Teeñ Tanoor doon na teeñ ci Bawol te Yaasin moom folli nañ ko ña mu àndaloon ñii dàq nañu leen ñi ci des ñu rey leen bi nga xamante ni bii moom Teeñ Tanoor fal nañu ko folli ci Yaasin journal boobu nga xamante ni moo doon nettali ni ñu follee ci Yaasin gannaaw ba ñu tàggee capitaine Villiers mi nga xamante ni moo jiite moo àndoon ak soldat sa te dem doon jàppale ji Teeñ Tanoor ñu ngay wax ni jamono ji loolu di am sax dégg nañu ni am na dëkk bu nekk ci Kayoor boo xamante ni bii song nañ ko yóbbu seeni alal ñu ni loolu kay am na waaye nag njuumte la ñi nga xamante ni bii dañoo jàpp ni loolee ñooñ teeñ bii walla ñooñ Alburi ñoo ko def sunu teeñ bii ñuy doog a fal ci Teeñ Tanoor lël boobee ñu lël alali jàmbur ca biir Kajoor moom defu ko kon doon na ñeenti at teeñ ci Bawol 1890 lañ ko fal ci 1894 ci la faatu moom Teeñ Tanoor faatam googu nag ay wax am na ci ni tubaab yi ñoo ko posone ñii dañoo wax ni Ndar la ñii wax ni Tiwaawoon lañ ko invité ba ñuy lekk walla ñuy naan ñu def ca poson ñii ni bi muy ñibbisi la faatu ci yoon wi ñii ni poson ba rëy ko waaye daf koo jàpp bi mu dellu see làmbaay la ko tëdd ay fan dal di dee mel na ni boobu nag moo gën a yenu maana ndax tubaab yi bind nañu ci faatu Teeñ Tanoor lii la ñu bind journal bi doon journal des débats politiques et littéraires journal bi génn ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet 1894 di la bind dafa wax ni sunu colonie bee di Sénégal day am na gaalu géej ak paquebot bu ñuy wax l'Équateur bu fa bàyyi ko egsi na France tey fu ñuy wax Pauillac ci suba jóge Brésil jaar Plata ca Argentine jaar Sénégal indil nañ nag ay xibaar ay nouvelle yoo xamante ni bii lii la ca wax fukki fan ak juróom ci weeru juin 1894 di bésub Tabaski Teeñ Tanoor di teeñ ci Bawol faatu na ca Làmbaay
gannaaw bu mu tëddee ay fan tawat. kon mu mel ni li ñu waxoon ni tubaab yi dañ koo poson ba rëyu ko bi mu ñibbisee tëdd na ko ay fan tubaab yi wax nañu ni bisub Tabaski la faatu tawat joo xamante ni bii tëdd na ko quelques jours ay fan. ñu ne nag Teeñ Tanoor mooy ki nga xamante ni moom la gouverneur Clément Thomas tànnoon ci atum 1890 gannaaw ba nga xamante ni bii folli nañu Teeñ ci Yacine Fall ndax booba li ma doon wax nee nañu mennum moom di Teeñ Tanoor la ñu fi gisoon ku capable ko dina mën a wuutu Teeñ ci Yacine dal ci kaw ceddo yi nga xamante ni bii ñoo àndoon ak Teeñ ci Yacine doon néewal doole waa Bawol doon nungu seeni alal. kon bu doonum xara moom Teeñ Tanoor ma ni dañ ko doon yafal ngir di xaar Tabaski ñoo ko waxal seen bopp moom rek moo mënoon a wuutu Teeñ ci Yacine. ñu ni nag moom Teeñ Tanoor jëfal nañu jëf yoo xamante ni sonn na ca lool ngir soppi doxalin wi amoon ci Bawol. jëfal nañu lañu bëggoon am na ñoo xamante ni bii itam dañ leen a dooleeloon ak caste ñenn ñoo xam ne dañ leen a dañoo am ay privilège ba yaakaaroon ni lu leen neex def ci Bawol te moo doon jikko yi mala ni ñuy def ci àll bi rek ku ëpp sa morom won ko sa doole muy la raison du plus fort était toujours la meilleure. noonu la mala yi gaynde yeeg ñi nekk ci àll bi noonu la ñuy doxe nee nañ loolu moom moo amoon Bawol te moom mii lañu gisoon ci kok mënoon naa saafara loolu. mu ni nag dana jafe lool nu weddi ci ñeenti at yi mu doon teeñ léeg-léega ëppal na ci not ay doomi aadama ak ëppal waaye nag ëppal kooka dafa mënul woon a ñàkk. war na noo nangul itam chef bii di Teeñ Tanoor nga xamante ni ak njëlbéenam ay relation am ak nun tubaab yi la ko firndeeloon mooy mbir mu doy waar te mooy faat gi mu faatoon lieutenant Mien ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars 1887 ci dëkk bu ñuy wax Ngaabu ca ba mu ñëwee moom monsieur mi ne ngir bëggoon a jàpp Teeñ Tanoor mi nga xamante ni booba da doon fippu bëggoon a daal itam ci kaw teeñ bi fi nekkoon doon Teeñ ci Yacine. journal bi mu ni moom Teeñ Tanoor ñeenti at yi mu doon teeñ 1890 ba 1894 won nanu ak nungul nu ak di jëfe yi nu neex ba mu des ay benn mbir rek li ñu mën a jàpp daal mooy ku nu nunguloon la ku nungu woon itam sunu politique la. kon Teeñ Tanoor moom mu rey monsieur Miné lan moo waral bi mu reyee monsieur Miné kenn jàpp ko lan moo waral tubaab yi fal ko te dégg nga ñu ni bañ koy rëbb
te mu rey monsieur Mene bokk na ci lañ ko doon tuumaal ànd gu mu àndi woon ak Sayer Mati ak Mamadou Lamine Dramé waaye dégg nga ñu ni dafa dellu si Bawol ngir bëgg a dal ci kaw teeñ ci Yaasin loolu bokkoon na ci ñi di ko li taxoon ñu doon ko wër waaye teeñ ci Yaasin moomu ñu wax ni dañ ko doon aar ngir Tanor Goñ bañ a dal ci kawam gis nañu ni ñoom tubaab yi folli nañ ko fal Tanor Goñ kon loolu li muy firndeel rek mooy am na lu ñu yittewoo woon ci Tanor Goñ bëgg mu defal leen ko te ñoom sax wax nañu ko mooy la ñu santaane woon ci murid yi ci Yaasin defu ko wàcce nañ ko falteeñ Tanor mu ñëw dal ci kaw ñi àndoon ak teeñ ci Yaasin ba jëli leen fi ñii ñu jàpp leen ñii ñu rey leen moom mu wéyal ak teeñam mbali tubaab yi bëggoon ci moom lépp ñu am ko jog koo faat nee nañu nag moom teeñ Tanor moomu bi mu faatoo juróom benni fan rek lañ ca teg seen keneen faatu ca hôpital civil bu Saint-Louis ñu ni mu kooku faatu nag kilifa la woon goo xamante ni jàmbaar la woon ci sunu liggéey kon nee nañu ci diggante juróom benni fan rek ñàkk nañu teeñ Tanor waaye ñàkk nañu itam Tanor Njaay li Tanor Njaay moomu jàmbaar la woon ni dëkkandoom ji doon teeñ Tanor moom Tanor Njaay nee na ci atum 1889 lañu ko teg mu jiite aw tund woo xamante ni bi ay séeréer lañu mu doon province bu Mbadaan ak bu Ngéyom ak bu Sandok nga xamante ni ñoom ñoo ñëpp ci Bawol lañu bokkoon province yooyu waaye le gouverneur Clément Thomas bi muy wàññi doole yi teeñ ci Yaasin at lu jiitu ñu di ko folli moom teeñ ci Yaasin ci lañu dagg province yooyu bokkoon ci moom ber ko def ko tund boppam jël Tanor Njaay mii teg ko ca bopp ba nga ne tund woowu gouverneur bi jiitu woon Clément Thomas doon gouverneur de la Mat dajale woon na ci atum 1891 province yi nga xamante ni bii ay fippukat lañu woon mosu ñoon jubóog ñun tubaab yi muy waa Jobaas ñu ni nag Tanor Njaay dafa wone ak njàmbar ak aw fit ci xeex boobu mu doon xeex jàmmaarloo ak fippukat yooyu di waa Jobaas nga xamante ni mosuñoo nangu ku leen not moom bi nu ko falee moo jàmmaarloo ak ñoom wone fa ak njàmbaaru xeexkat ba ñépp nungul ko xam ni ñayu xare la ba loolu taxoon na mu yilif tund woowu ci kilifteef goo xamante ni ñoom nit ñi ñuul yépp nungul nañ ko
ni moom nag amoon na jafe yi gouverner jafe-jafe yu metti pour jiite tund woowu ñu ne li waral jafe-jafe yi mooy moom Tanor Ndiaye ab jullit la di wolof ba noppi war a jiite fanweeri junni séeréer yoo xamante ni ay fétichiste lañu, ay jaamukati xërëm lañu, amuñu diine, moom muy ab jullit war leen a jiite te waruta gàcceel kenn wala gàccaayal kenn ci seen mboor ak seenu mbatit. jullit la di wéyal ak njullitam fanweeri junni séeréer yi nga xamante ni bii ci ronam nañu nekk muy seen kilifa duñu ay jullit waaye ay jaamukati xërëm lañu, mu war leen a jiite te kenn ku nekk gis sa bopp. ba loolu taxoon na ak dal gu mat sëkk amoon ci tund woowu nga xamante ni bii moom Tanor Ndiaye mi faatu moo ko jiite woon. ku ñuy wax Abdoul Kader doon chef de canton bopp Barguey Njaforiñ dëkkub séeréer la moom Abdoul Kader Kane doon chef de canton bu Barguey Njaforiñ nga xamante ni moom dafa jàngoon tubaab, ab dong la woon, maanaam ancien élève ci école des fils de chef, muy école bi ñu wutoon te doon ci jàngal tubaab doomi buur yi fi nekkoon. mu ni nag moom jamono jooju muy jàng moom Abdoul Kader booba gouverneur général Faidherbe moo ko saytu. gannaaw bi nga xamante ni bii kilifa gi di Ñoxor Njaay faatu na, moom lañu waxoon ni ko nag na jiite tund woowu, jiite néggandiku, maanaam administré ko provisoirement, muy tund woowu nga xamante ni ñi ci ëpp ay séeréer lañu. ñu ni moom moomu di Abdoul Kader sax moo mujj doon njiitul tund wi Tanor Ndiaye jiite woon. kon bi Tanor Ndiaye faatoo moom Abdoul Kader moomu lañu jël ngir mu jiite tund woowu.